non vraiment boy té amna lo metti quoi bu Sénégal am défaite gagne nga gis xol sénégalais di saga non li metti nama trop né alu season yak na sun maxi bida metti nama trop mais bro gagne loy nek ni bay di wax rek boy no gis maxi boy maxi boy metti nama trop boy magi ni nari sama 1 million la ma yakal gagne Sénégal ben bi da ko laaj né boy lo mo tax bro gagne ma passé la ouais ben ma fille ouais caramba fi la taxaw ni yobul len ma la yu len dara lay après ñu nek fi comme ça waxon na len ko ñoko yobbe sen bop ah man ñu yakama sama wa Sénégal lu sama yoon na baña gagne mo xam lolu affaire am la xam la la li jeen sama 1 million yeen ma yakal man yo boy isan yo kepo mo tax nga bëgg ñu Sénégal gagne mais bu ko Sénégal ci rew nga nek ouais mo fi lolu ñu dañu dund lolu dund ñu lolu Sénégal ko caramba am Sénégal ab Sénégal la walé pourquoi mom xass bi mu wone mu ci pass dem jappal Sénégal bu dé deug la mom li wax yom na lan la wax yobul len ma ma andi len coupe bi légui fédération bi lu tax ñom mënu ñoo job lolu yobbu ko suñu caramba su nekké lu mi wote deug na dem ñew bu ñewé Sénégalais téral ko mo lolu ay ñom ay kañalan lolu gisunu ko ama kara lim len laaj yom na yob len ma mo toj ko andi len tuddi lolou yom na Senegal yena mo tay xam len defet non way ban tay way ñu luy lolou luy xam ñu def xam man defet kay ya premier match ñu door Senegal ku nekk di wax ju ñaaw mani premier match dafa warona gagner li dañ ko warono door équipe bi ñoko man Senegal dem match bi moko bal ni équipe bi ñu dañol dem mu nekk bobre bi wala 85 minutes ñu tenir ko ban be 5 minutes da ngay xulle ban mayale lolou mënon ko 1 mois sax nga am nit fal yang parle ci ginaaw man ya nga dal ñu téral ñep dem jël coupe d'afrique indigo ñi téru leen ñep di yoxolo ñu ñu yoxolo di tag sangaté nga bokk wala dañu dem bu ko xass non dama koy xass parce que dama lay wax bi man graw sax naar man lay wax mais tenez nan ba am 85 minutes bay ma wax nan ñu ngay yaqal non naar bi mo ngi ni sa ma ngi ni waron def descente bu yaqal ma lepp gayen yow ba nga gëmé karamba pourquoi yow ba karamba waxé dañuy do sénégal tayo tégu le sénégal lan lu ta dem tégu sénégal yow gëm won karamba non gëm nako lé lu ta nga dem tégu sénégal non gëm nako mais sénégal la gëm war nako mëna door ba sénégal ben defal am ko ben max la maxé gul yeneen max yi jëlene dañuy gëm na dañuy gagné té dañuy gën dañuy dem ba baxna avara li yagu tout non yeen sénégal yow gëm sen bop yeen ko dé tam inshallah rabbi dañuy am ndam ñoo man qatar ñoo man ñum ñep ñoo leen man ah man de sama yoy nek sa man sa nar ha ji so ñu bo solo ni na ya la al de def sama kol sa boy non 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 ci nga genn galé fi non la démé sa ju nga genn do jibu den nar yi xande ëmb ra ngeen man waaw